boolee ki kay def islam mu des ngir bu ko wéddi yàlla Seex Xaadim du wéddi yàlla waaye Moussa Ka ne kenn lañ ko tëj foofu génne foofu yóbbu fa neen ñu fekkee ni boobu fa ñu boole ko kay ko tëj booba keroog la kay nekk mel ni xar mu gis borom ba ci tuuti ñu yebal ko sandarma muy xonte kay nekk mu rek sandarma mu ñëw fekk sëriñ bi julli mu daal keroog ne koo xibaar borom dara Dakar nee na keroog mer ne dafa boole mer ak waaru moom tubaab bi te dañ koo boole woon ngir tubaab bi sàngal pexe Seex Ahmadu Xaadim Sëriñ Tuubaa wane ni man lu yàlla ñoruma ñu téye ko fa ab biir Ndar moom Seex Xaadim fas yéene ko indi fii ci Dakar muy Kaajal Jóob muy lu doy waar muy xëccuwaar boo xam ne da ngay doog ci tànn di ko nekk mbokku taalibe bi tuuti la ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa tam ndax loolu métti gi mu métti doy waar gi mu doy waar yoo xam ne day mel ni ci sama jëmm lay nekk Sëriñ Tuubaa yi téye ko Ndar war ko yóbbu Dakar ki ñuy wax Cheikh Mouhamadou Diop ak tegin nee na wala ma wasalu Dakar foofu wasaayim nee na keroog bi Sëriñ Tuubaa jugee Ndar ñëw Dakar nee na keroog dafa woor moom Seex Xaadim te du wóoru koor du weeru koor moo tax ku lay jaay mën a woor nee ko xanaa xam Sëriñ Tuubaa wóorul weeru koor keroog ñëpp weeru koor la woor waaye weeru wóoru naaj la lu mu baaxoo def tubaab bi jëlee ko Ndar moom Cheikh Ahmadou Xaadim fas yéene ko yóbbu Dakar ngir lan ngir fas yéene koo mitital ngir fas yéene koo coonaan waaye Cheikh Ahmadou Xaadim dafa taxawee Ndar ba Dakar moom Sëriñ Tuubaa li ci gën a métti mooy tubaab bi dugal ko sax fan yi dugal nit ñi dugaluñ ko fan yi dajale ngir nit ñi waaye dañ koo dugal foo xam ni la tax ñu dajale ko mooy lan mooy dañ ko faa bàyyi ngir bagage yi xaar yeeg nag yi foofu lañ ko Cheikh Ahmadou Xaadim ngir bañ ko kese Sëriñ Tuubaa taxawee Ndar ba Dakar moom Cheikh Ahmadou Xaadim ngir lan ngir fas yéenee dem ngir dimbali képp kuy nit ku ñuul ndax lan sababu xaybati an Allah arada bi wujaha wa nakuna shahidan li qawmi et khadima fi taw le motif de mon départ en exil est la volonté que Dieu a eu de mon rang de faire de moi l'état de bien et le serviteur du prophète sallallahu alayhi wa sallam am na Cheikh Ahmadou Xaadim wax li bu dul woon a kii war na salaam te kon bi ñaar ñëpp dem ni raam te kon boobu doon soxla yaa ngi gaa ñu nekk sëf yi war na fi sax ñoo jax soog kàngam na salaam yi ne di xaadi yi ànd ak ñaar yi am soxla daal di samp daal donc yaa ngi góor ñeeg jigéen taxawoon caaxaan kenn xamatul xatul li wajhi laay kàngam yeeg góor yi bokk di jaay laay nee na keroog la Cheikh Bamba téye ci faw yan ba wét li ko yàlla ba dem maayom ba ngir ba nga xam jamono yeneen ba tuubaal men bala nga moo di yan ba ñaan xut bi ak ab jaay te attanu ko moo ko fokk daw bàyyi dëgg di waj ko ci fanaay sootu la wax lan ci laay sëriñ si ñàkk sañu Bambay kaamil bër yëpp suq lañu Bambay kaamil jaayante nag yàlla duru xaar te jaay seer na ko ko sax moom Cheikh Ahmadou Xaadim ngir jëm ju lay jooy mu def moom Sëriñ Tuubaa Sëriñ Moussa Ka nee na biñ ko jëlee Ndar moom Sëriñ Tuubaa war ko yóbbu Ndakaaru mu taxaw woor moom Cheikh Ahmadou Xaadim wooree Ndar ba Ndakaaru te teg ko foo xam ni dégluñu ko ngir sax ay nit waaye nag boolem ngir ay bagage ngir bëgg a sonal Sëriñ Tuubaa képp Sëriñ Tuubaa taxaw fan ngir jaam boroomam Sëriñ Tuubaa ñu àgg ba Ndar mi ngi àgg xumay leen Maghrib ndax Cheikh Mouhamadou Lamine Diop ak Dagana nee na Sëriñ Tuubaa wa wasalum Dakar xumay leen Maghrib nee na bi ñu julli timis ci la Sëriñ Tuubaa ak moom ñuy wax Dakar moo Cheikh Ahmadou Xaadim waaye nee na àggee na ci kaw salaamaaleykum li tax ñu def wàllu commission organisation yi bëgg ñuy téye kenn ku daan nañ ko téye poto bi bàyyi ko mu daanu si loolu xumb ñu yàq organisation bi nee na bi mu jugee Ndar wala ñu Dakar moom Sëriñ Tuubaa mu taxawee Ndar ba Dakar moom Cheikh Ahmadou Xaadim nee na bi mu àggee li mu njëkk a wax mooy def ni ak a neexal ma am fu moo dogee sama koor gii ngir dundal sunna Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam waaye ak a neexal ma am fu ma dundee sama waxtu borom moom Cheikh Ahmadou Xaadim mosa fay baat moom Sëriñ Tuubaa lu yeexal leen wax mosa fay baat da ngay wax raw na moom da mooy boromam du wax ba tax mu wàññi jaamu yàlla du tiis ba mu tax mu farfaratee boromam du déggu not barka ba te teewu lu taw taw amul liw ci boromam du tax di ba tiim du wuute mësul di maamu du gabaru bis du weer julli boromam du yeexal wenn wax nu da fay faat da ngay wax raw na moom da moo di boromam Cheikh Baye Saliou Mbacké kon Sëriñ Tuubaa wax nee na ñu ne àggee fan yi ak a neexal ma am fu ma julli sama waxtu borom wi ak a neexal ma am fu ma fee sama dogee sama koor gi nee na benn waxambaane tubaab
wa ataani shaabun nasraniyun benn waxawaat ba moo ñëw naan ko Serigne Touba néeg bee néeg bu neex a jaamu yàlla la Serigne Touba ànd ak tubaab bi ñu dugg ci néeg boobu ndekete néeg la boo xam ne dañ koo waajal kese ngir bàyyi Cheikh Saliou Mbacké Serigne Touba dugg ci néeg bi mu tegee tànk bi ci bi njëkk rab bi daa sar ba gën bi moom Serigne Touba keroog rab bi daa sar ba mu gën jëm Serigne Touba wax na ko si Anta nee na ko yéexale maa indi tàmbu tàmbam bi ndax keroog ñaari tànk yëpp ci ay rab la taxaw Serigne Touba tubaab bi doxal ginnaaw nag di bës Serigne Touba di ko bës ba buntu bi tëj ci kaw Serigne Touba Serigne Touba keroog mën na julli ngir tàttar ay xar-xar loolu la bàyyi Moussa Ka wax ndax daf ni moo ko doon nekk nee na keroog mën na julli ngir tàttar ay xar-xar moom bàyyi Cheikh Saliou Mbacké nee na ñun àggee ba wax loolu moom Serigne Touba nee na tubaab bi ñëw doxal ginnaaw tëj buntu bi ci kaw Serigne Touba daal la loxo yi kàbbar mën na kàbbar keroog moom Serigne Touba ngir rab yaa ngi koy jam ngir lépp ñu ngi koy jam moom Serigne Touba taxaw Baye Moussa Ka nee na bu yëkkatee loxoom ne joor bi ay rab di ko jam bu yëkkatee loxoom càmmoñ bi ay rab di ko jam sama borom yebal Seydina Jibril ni ko ne ko Ahmadou bee na julli ma fekk ci xolam na julli ma fekk ci xelam ndax moom kat jéem naa julli ba sonn waaye mënut a julli li ko waral mooy rab yi koy jam moom Serigne Touba nee na Serigne Touba bi mu taxawee nee na sama borom yónni Jibril ni ko demal ci moom nga xool li gën a tuuti ci rab li gën a tuuti mooy rab jam na nga rab ni ko bu ko defee ma tegg di jéem. jërëjëf Serigne Touba Serigne Touba xamal ko bi Jibril ñëwee waxuma laa rab waaye Serigne Touba booba saa alxuraan yëpp nga wër moom Serigne Touba ndax nee na keroog jàng na fa Baqara ak Imraan ndax fii laylatul jumaa lañ ko tàbbal ci néeg bu lëndëm ba daan ko lambal mu lamb daj ay rab ak i goobar mën ta julli keroog ngir tarta ak i xarta nee na keroog Jibril ñëw na fi Mikaayil ñëw na fi Asraayil ñëw na fi naan ko waxal loo bëgg ma defal la sa noonu yi mu ngi naan foofu doxalin abdaay tural li wajhi man dafaahu bi xayri sàrm la sot jéggal leen mënoo xam waaye xamal nga ci moom suñu tuba nee na keroog rasulullahi ñëw na fa day ko loo xam ne kenn du ko xam billahi nee na keroog la nit koy métti la nit koy tartar nee na ki ñëw génne ko mooy soxna Jaaratullaahi Maam Mariama Bousso moo ne jàpp di wax ne wax mu génne liggéey dina lay tardeel ndax keroog ba la feeñee jamono maa ko seere man soxna Jaara da ngaa siggi jàkkaarloo sa borom ni ko dinaa la jaam la ab jaam mës a jaam waaye dinaa la liggéeyal ci kaw suuf yow Rasulullaay la ab jaam mës a liggéey ci kaw suuf kon yow xam nga lu gën a dem liggéey ndax dina lay tardeel nga xam ni loolu yëpp bu fekkee noonu Sëriñ Tuubaa defal nit ku ñuul ñëpp ba war a am yitte di liggéey Sëriñ Tuubaa ba kenn ñu faat ndax lu waay am fu mën a nekk Sëriñ Tuubaa foo mën a nekk nekkal mag nekkal ma ci foo mën a nekk Sëriñ Tuubaa ndax la ahlul madina maa awlu xijaasi bila nukurin ataw di suqyaa firka jaari kama ataakuna Shaam maa unaati Misr wa kullun baa abdaara billah ilman bi annaka yaa shamsul hudaa saka waa Makka waa Medina ñi kay yaakaar nee na ni bàyyi di jàppoon li ñuy Cheikh si Ahmadu Xalifa la liggéey ndax lan tasiir ilayhi naas شرقا ومغربا ومن راكب برا ومن راكب بحرا من الشام جاءت مكة وفود وتيمة ومن